bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi gannaaw nuyoo beeg siyaare bi nu dellu si ak yéen ci xadiisu ramadaan yi. tey nag mooy doon xadiisu ñaareel. daa tàmbalee xan abi bakra nufay ibn al-xaaris radiyallahu anhu xanin nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal inna zamaana naka jamono qad istara wandeelu na ka hayatihi mel ne aw meloom yow ma xalaqa bis ba nga xamee ne bind na allahu yàlla asamawaati asamaan wal arda ak suuf asanatu at isna achara fukk la ak ñaar shahran ci ay weer min ha am na ci arbaxatun ñeent xoromun yu di yu ñu xormaal talaasu ñett mutawaliyaat yi di way toftaloo dul qaada wa dul xijja wal muharram wa rajabu mudar alladi ga nga xam ne bayna jumaada nekk na diggante jumaada wa chaabaan ak chaabaan ayu shahrin bu mu ci weer hada mooy bii xul naan wax allahu yàlla wa rasulu ak yonenteem aalamu ñoo gën a xam fa sakkatata mu noppi xatta zanan naa ba nu njort àndaxoo naka moom sa yu sammihi dana ko tudde bi xëyri ismihi ci ludul aw turam xaala mu ne alaysa dul xijja ndax du weeru dul xijja xul naa ñu ne ko balaa ankay xaala mu ne fa ayu baladin ban dëkk hada mooy bile xul naa nu wax allahu yàlla wa rasuluhu akub yonenteem aalamu ñoo gën a xam fa sakkata te mu noppi xatta zanan naa ba nu njort annahu naka moom sa yu sammihi dana ko tudde bi xëyri ismihi ci lu dul aw turam xaala mu ne alaysal balda ndax du màkka xul naa nu wax ko balaa ankay xaala mu ne fa ayu yawmin ban bis hada mooy bii xul naa nu ne ko allahu yàlla wa rasuluhu akub yonenteem aalamu ñoo gën a xam fa sakkata te mu noppi xatta zanan naa ba nu njort annahu naka moom sa yu sammihi dana ko tudde bi xëyri ismihi ci lu dul aw turam xaala mu ne alaysa yawma naxri ndax du mooy bisu loj bi bisu fukkeel bi xul naan wax ko balaa ankay xaala mu ne fa inna dimaakum naka seeni deret wa amwaalakum ak seeni alal wa araadakum ak seeni der xaraamun aji xaraam la aleykum ci yéen ka xurmati yawmikum niki xormay seen bis bi hada bile fii baladikum ci seen dëkk bi hada bile fii shahrikum ci seen weer bi hada bile te wasatal xaw na da ngeen taseek rabbakum seen borom fa yasalukum tamu leen laaj xan amalikum wala seeni jëf alaa yëg leen fala tarjixoo bu leen dellu baxdi sama ginnaaw kuffaaran di ay yéefar yadribu muy dóor baxdukum lenn ci yéen riqaaba baxdin baati ñenn ñi alaa yëgal li yuballigh na jotal ashaahidu aji teew ja alxaaiba aji fàddu ja falaxal la baada man ndax lee lenn ña nga xam ne yabluguhu dana ko jot ay yakuna mu nekk aw aadi gën a wattu loxoo ñal ko min baadi man ci lenn ci ña nga xam ne samiahu dégg na ko suma xaala mu ne alaa yëgal hal ballaxtu ndax jotal naa alaa yëgal hal ballaxtu ndax jotal naa qul naa ñu ne ko naam waaw xaala mu ne allahumma ishhad allahumma yabuur bi ishhad sharel xadis bi muttafaqun alayhi la. abu bakra mooy dàkkantalam mu tudd Nufay ibn al-Xaaris moo nettali jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam. boobu nag ña nga woon ca Màkka ci aj ga ñuy tudde xajjatul wadaa ne yonente bi wax ne yàlla day ba mu sàkkee asamaan ak suuf na mu tërale woon jamono ji sësalee ko weer yi léegi melaat na mu meloon fekk nag jaahili ñoom dañu ko daa soppi mel ne weer yi ñu tudde ashurul xurum bu ñu àggee ci weer woo xam ne bëgg nañ caa def dara lu mel ne ay xeex ak yooyu dañu koy toxal soppiwaat ko yonente bi nag ne leen fii may waxee nii nag na ko yàlla tërale woon bëgg woon ko noona melaat na noonu ne leen am at fukki weer ak ñaar lay am fukki weer ak ñaar ñoo ci nekk
am na ci ñeent yoo xam ne nag yàlla da koo xormaal màggal ko ñu koy tuddi al ashhurul xurum. ñett ya ñoo toftaloo di dul qixda dul xijja muharram. benn ba nag moom daa beru mooy toftaloowul benn rek moo ci beru ko muy rajab mi nga xam ne daa nekk ci diggante jumaada ak shaaban. kon ñeenti weer yi moom lañu tuddee al ashhurul xurum. ba mu waxee lii nag da leen a bëgg a xamal lu am solo daal di laaj ne leen wan weer lañ nekk nii. saxaaba yi ne ko yàlla ak yonent bi day xam. yonent bi daal di noppi ab diir kii nettali sax nee na dañoo mujj yaakaar ne daa bëgg a soppi turu weer wi ndax noppi du mu noppi. mu ne ndax weer wi du weeru sul xijja ñu ne ko ankay. mu ne ban dëkk lañ nekk nii ñu ne ko yàlla ak yonent bi day xam. mu daal di noppi waat ab diir ba ñu yaakaar ne daa bëgg a soppi turu dëkk bi. mu ne ndax dëkk bii du Makka ñu ne ko ankay. mu ne ban bis lañ nekk nii saxaaba yi ne ko yàlla ak yonent bi day xam. mu noppi ab diir kii nettali ne ba ñu yaakaar ne sax daa bëgg a soppi turu bis bi. mu ne ndax bis bi du bisub loj bi bisu fukkeel bi ñu ne ko ankay. mu ne na ngeen xam ne day sunu borom ni mu xormaale bis bii ak dëkk bii di Makka ak weer wii noonu la araamale ci yéen ngeen xotti xormay seen mbokkum julit di laal alalam ba deretam ba ab deram. nga xam ne julit bu ne yàlla araamal na ci yéen ñettam yii deretam alalam ab deram. ne ko teyit da ngeen dajeek seen borom nag mu laaj leen seeni jëf la mu leen doon tere nu ngeen ca def su ko defee nag kenn ku ne mu fay la nga doon jëf. daane sama ginnaaw nag bu leen dellu mukk di jëf-jëfi kéefër di rayante ku ëpp doole moromam rek wan ko loolu jëfi kéefër la. sama ginnaaw bu leen ko di def mukk. daal ne sama wax ji nag yéen ñi teew na ngeen ko jottali ñi teewut. bariwaane koo xam ne dañu koo jottali rek mu gën a dégg fopp ka nga xam ne moo ko dégg ba jottali ko. loolu yaatu na lool. man ngaa gis koo xam ne teewoon na ba sax mën naa jottali wax ja waaye ka ma ko jottali gën koo dégg foofu gën koo jariñu bu baax a baax ca wax ja. bari na lool ci tafsir yi ak ci xam-xami lislaam yi yoo xam ne ña ko génne duñu sax ay arab beneen langue lañ yor lu mel ni waa Farisi. Muhammad ibnu Sirin bu daa nettali hadis bi sax bu agsee fii rek danaan sadaqa rasulullah ngir rek bëgg a wax lu bare bari lu mu xam ci loolu. yonent bi ne bari waana ku ñu nettali mu gën a dégg foofu kak ko nettali. daal di daanale wax ji hal ballaghtu ndax jotal naa ndax li ma yàlla waxoon ma jotal naa leen ko. ñëpp ne waaw. mu ne allahumma fashhad saa borom seeral ne la nga ma digaloon ma jotal leen ko de jotal naa leen ko.